wala asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar wala di siyaar mboolem képp koo xam yaa ngi topp suñu site bii di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi nga xam ne leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal ñu ngi leen di siyaar way leen di toppal 94 Walf Sénégal seen actualité xam ngeen ko waaw ñu leen koy defal fii ci 94 voilà di leen abonné nag di leen partagé di leen sem di leen commentaire ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax voilà bala ñu dugg ci actualité dañuy nuyu suñu mbokku naar yi di leen ahlan wa sahlan marhaban biik fii 94 Walf Sénégal kayfa xaal bi xayr mizian alhamdulillah ñu ngi nuyu Mbay Babacar fële ca Maroc voilà di nuyu Assane Bay di nuyu gaa yi ëpp bàyyi woon kenn di leen jaajëfal waa di nuyu sunu rak di jàmbaar di patriote nekk fële na de ca diwaanu Hollande ambassadeur Mbay Babacar ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la wax ca kaw ca kanam rek projet bi moom yaakaar naa ne kenn ku ci nekk am nga ci sa wàll xajiwuñ kenn sénégalais yépp ñoo ko bokk voilà patriote nag mooy nit ki nga xam dafa gëm réewam bëgg réewam patriote di questionné dañoo parloo wala ci parti bi la bokk wala identifié nañ ko fii wax na patriote mooy ki nga xam ne dafa bëgg réewam loolu na ko ñëpp xam moo tax projet bi projet Sénégal yépp la ci képp koo xam ne nangu nga projet bi wax dëgg yàlla projet bi moom ñëpp a ci xaj voilà kon ku jege chaque jour saa su nekk rek gis nañ ni wax dëgg yàlla bis bu yàlla sàkk dañuy wane ni ñoom amuñu programme ci seeni discours nga koy xamee voilà ci seen taxawaay ndax chaque jour saa su nekk ñoom ci Ousmane Sonko rek la ñuy dal te wax dëgg yàlla Ousmane Sonko ab premier ministre la waaw premier ministre du Sénégal de la voilà moom nag daa am programme ndax fu mu dem rek voilà am na lu mu mën a wax te li muy wax dana dugg ci bopp nit ñi voilà ku jégi nag dañuy saaga rek bari nit ñoo xam dañuy saaga rek du ñëpp nag waaye am na ñoo xam moom saaga dong la ñuy liggéey léegi nag kii saaga di saaga ba campagne yi jeex léegi ab ban dofub Sénégal ngeen baal ma de kenn ku nekk am na koo bëgg waaye ban dofub Sénégal mooy dem di ko wooteel xanaa ku dof rek koo xam ne ba ñuy campagne ba léegi lu la neex nga yàq Ousmane Sonko en plus tamit da nga ciy boole ay saaga en plus tamit indiwoo benn programme boo xam ne xanaa loolu sa programme bi nga xamoon ni waxoon nga ko te Sénégalais yi dégg nañ ko muy da ngay gàllankoore lépp avion dootul naaw dara dootul dem boo demee assemblée nationale kan kii ku ko dugal assemblée nationale Sénégal jeex na si fi dara dootul dox loolu moom na leer voilà kon ku jegaa ngi noonu voilà Ousmane Sonko daal wax dëgg fa yàlla xelam mën naa dal nag wax dëgg yàlla ndax ñii ma gis nii wax dëgg yàlla xam nañ ko sax ñoom xam nañ du ñam dara xam nañ ko bu baax a baax voilà xëy na moo tax ñuy fon yi ak di foowe Sénégalais yi di foowe seen bopp moom xëy daanaka mbir mi moom jeex na ndax la di set jeex na sifit waaw ñi doon lapp-lapp yi ñëpp rek far daal di dem ci saaku bi nag voilà xam naa ne moom politique jeex na ci ñoom ndax fin carrière lañ nekk fin carrière moom boo ci nekkee dootoo xam loo war a wax voilà parce que gisoon nañ leen ñu wàcc ci terrain bi rawatina nag Bougane xam nga Bougane dinaa ci ñëw léegi nag voilà waaye Barthélémy moom gis nga ko mu ngi ci terrain bi waaye gis nga ko moom daal ma ngay tudd rek voilà Ousmane Sonko voilà moom daal loolu lay campagne ma ngay wax lu ko neex voilà léegi nag sénégalais yi ci boppam xam nañ bu baax yëfuñu xam nañ ñi ñuy jox majorité voilà bu dee Bougane gisoon nañ ko ci terrain bi waaye dafa mel ni terrain bi doxul waaw dafa mel ni daal terrain bi moom sa waay gis fa lu mu xam la gis fa lu mu xam delluwaat na ci saalam la waaw saal ba moom bu fa demee bu fa nekkee di def ay conférence de presse am ak yooyu noonu dana gis fukki nit yu ko tiim di ko tàcc bu boobaa xolam dana sedd lu ko neex lay wax ndax saalam boobu noonu kese la mën a politique waaye boo génnee ci terrain bii da nga xam ne sénégalais yi moom kenn mën leen a nax voilà politique boo ko mënul da ngay dem toog te politique pour nga mën ko da ngay dem wuti xam-xam bu leer rawatina nag jeunesse bi nga xam ne ni dañoo yeewu ba ne jar te dañuy gën a yeewu ndax xam naa Ousmane Sonko ñii ma gis nii seen programme bii bu sottee
képp koo xam ne amatoo niveau amoo programme amoo xam-xam lu dul di jël say wax di ko dóor ci nit dong bu boobaa mën ngaa toogi de te xam ne Sénégalais yi duñ la déglu ndax dañ lay ëpp xam-xam bu boobaa voilà parce que fa ngay toll di wax ak ñoom dañuy romb foofu te loolu daa metti yow di wax ak Sénégalais yoo xam da lay leer yow li ngay wax ak ñoom xam nañ ko bu yàgg xam loolu daa xaw a metti daal voilà moo tax ay waxi terre à terre ngeen di wax ay wax yoo xam ne wax dëgg yàlla kenn du ci dóor doomam lu leen neex ngeen di wax Ousmane Sonko rek ngeen di yàq lu leen neex te Ousmane Sonko de moo ne wax dëgg yàlla yéen a ne ñëpp de ndax maire bii maire Dakar bii di Barthélémy Dias de amoon na ay gudd yoo xam ne wax dëgg fa yàlla de ku ne ko woon da nga jël maire bi mu weddi ko ku ne ko woon da nga jël maire Dakar mu weddi ko waaye gis nga Ousmane Sonko nam ca taxawee wax patriote yépp wala ñu jàppale ko loolu nag comme tey ci ñoom waaye gis nga ko tey li mu ko fayee waaye yàggatul comme Sénégalais yi moom dañ leen ci ak riir waaw la 17 rek moo tere voilà ñoom ñëpp ñu xool luñ def voilà kon baax na parce que dafa am ay politiciens yoo xam ne ay ndaw lañ ay espoir lañ te am nañ xam-xam voilà te ñu ngi ñëw ñooñu tey voilà ñoom la bàyyi nit ñi di bàyyi xel mais du ñii fi nekk nii ñu ngi ci fin carrière dafa am ñoo xam ne muusuñu ñoom ay ndaw lañ mënoon nañoo tey voilà doon ay espoir nekk fi xaw a sonal ñii fi ne tey sax di indi ay argument ndax day fekk ñu jàng gëstuwaat bu baax a baax a baax ndax loolu la Sénégalais yi soxla waaye ñooñu tamit dafa mel dañoo yàkkamti ba ànd ñoo xam ne ñu ngi ci fin carrière nag ñu yóbbaale leen maanaam dañ leen yóbbaale waaw xam nga xale yooyu noonu tey jii naroon nañoo am sens waaye fi mu toll nii paa yi nga xam dañoo dem retraite ci politique ñoo leen yóbbaale mu nekk lu metti ci ñoom fi mu toll nii waaw te loolu day am voilà léegi nag espoir yi nga xam ñuy ñëw te gis nañ leen voilà ci xam-xam nag la ñuy wax ragal naa ñu ci bari nag ci parti bii di wax parti Pastef fa la ñuy génne parce que ay borom xam-xam nag am na nag ñeneen ñoo xam mën nañ leen a cité voilà ñi ngi seen coin di liggéey ñoom xeebuñu seen réew xeebuñu projet bi ñu ngi doxal liñ man ñu ngi indi ay argument ñu ngi wax ci xam-xam loolu ñu ci kaw kenn ñooñu xam ne leen mënoon leen a tudd fii waaye ñooñu ay espoir lañ yoo xam ne Sénégal yi danañ leen bàyyi xel ndax suñuy wax Sénégal dañ leen di bàyyi xel te loolu lañ soxla mais ñii bu ñuy wax bu ñu daanelee gars yi ne ñii de li ñuy wax sa waay jërtu dóor sa doom xam nga loolu wax dëgg yàlla tamit ci koo xam da ngaa bëgg am réew ëllëg loolu mooy yow jëlaatal say matukaay voilà xam naa ne moom ku ci moytuwut yow la yaa fi ne loolu moo lay lor voilà bari nañu fi jaaroon loo xam looloo leen lor ay élection yi musaana ñëw rek ñu taxaw seen nopp yéen a fi neex bu ngeen demee campagne da ngeen di gagné di ngeen di am bu ñu demee campagne xàllas seen xaalis ba pare joxe seen xaalis te amuñu lu leen gënal voilà te amuñu dara waaw moo tax ñooñu noonu déggatoo leen sax ci ay affaire élection ak yooyu noonu ba amee sax duñ ci bokk duñ ci dugal seen xaalis defu ñu xam nañ bu baax a baax Sénégalais yi kon nañ bàyyi xel loolu bu baax a baax voilà kon 94 Walf Sénégal daal lii la leen indi